yow mi bëgg visa est ce que mokal nga inna ahtayna kal kawsar tour lolo amu ci lu ko ëpp doole ki wuti ci visa inna ahtayna kal kawsar fa salli rabbika warhar inna shanaka huwa abtar katna wallahi jëm ko bokal tour ku ko saxal suba ngor 155 fois suba 155 fois ngor do de wuti ci visa bokku ñu la ko xaj Allahu akbar tour mani inna ahtaynaka al-kawsar fasalli rabbika wanhar wanhar inna shanaka huwa al-abtar tun mani 155 fois koy jang suba ngor do dem di wuti ci visa muku ñu lay xam Allahu akbar mayna ko ummatu sayyidina muhammad sallallahu alayhi da ngay jang fatiha ben yoon astaghfirullah 100 fois salatu ala nabi ñett yoon nga def inna ahtaynaka al-kawsar 155 fois suba ji teje ko ñetti salatul fatiha ñaan sa soxlo su ngon jote nga répéter wat ko defat même dog ci ni nga koy defé ba mat juroom ñaari fan insha allah ci doore sayidina muhammad do di wuti ji visa mukk ñu lay xam yalla yalla doore sutu ta yalla barkel amin ya rab.